jàngee naa ci dunduk sëriñ Masamba wàccuwaayu alquran ci yoon wi dañ koy jàng bëccëg di ko tari guddi. sëriñ Masamba daan na naafila kaamilu alquran bi ci lu ëpp 20 fukki rakka. wéttalikoo yàlla ak bànneexu ci jaamu yàlla looloo taxoon sëriñ Masamba ci jàkka yi la daan dal fu mu mën a dem ngir gën a mën a wéet ak yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. topp sunna ak roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax kat sëriñ Masamba ku ko fonkoon la te fonk yër téere yi xam-xam yi lool sàmmonteeg lool itam li téere yi jàngale.